salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum waa diaspora maa ngi tudd Mor Diaw dëkk Yëmbal quartier Gandiol di militer ci parti bi ñuy wax PASTEF dirigé par Ousmane Sonko doon militant de première heure ci diwaanu Jolof ci dëkk bu ñuy wax Négué bokk ci commune Mboula pour présentation suñu cellule bi man maay suñu trésorier cellule Négué bi PASTEF commune bi aussi ma nekk en même temps aussi trésorier bi donc loolu la amoon comme présentation bi nga xam ne moom laay def. may tontu ci question bi di nuyu avant tout waa Jolof Média di rafetlu seen liggéey bu baax a baax di ñaan yàlla aussi yàlla jëmal seen site bi kanam ba mu nekk télé ak rajo yàlla mën na ko yàlla def. donc pour répondre sama première question man maa ngi bokk ci détenu politique yi ñu ngi ñu jàppee Yëmbal tournol Yëmbal un lundi 15 mai si je ne me trompe pas boobu ma ngi nekk ci veillu procès Sonko ak Adji Sarr bi juste su ma jógee école rek donc un jour de lundi 15 mai veillu procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko fekk boobu maa ngi jógee renforcement ci école bu may jàngalee. Pour rappel que aussi je suis enseignant, professeur des sciences de la vie et de la terre, SVT, de la 6e à la terminale. Donc moo jógee renforcement bi aux environs de 21h di bëgg a jéggi tournal bi fekk les jeunes ñu ngi fa di manifester léegi si la taxawee di observer scène bi juste noonu rek si la autopolice bi ñëwee daan may jël jàpp ma ba ñu jàppee nag man mën naa ne lu mburu dajul si taal daj nañ ko avant ñuy dugal si oto bi parce que lu ñu njëkk a def mooy jël ay xeer dóor ko si suma bopp bi deret bi sànq ma wër ma loolu si je ne me trompe pas maa ngi sol benn pile pile bi yëpp dafa feesoon dell ak deret soo ñu jëlee dugal ñu si seen auto police bi en même temps aussi ñu jàppale woon ñeneen yeneen 5 ñu dugal ci oto bi di wër ak ñun au moment que ñoom ñu ngi jàkkaarloog aussi jeunes yi nga xam ne ñu ngi doon manifester di wër ak ñun ba ay aux environs de 23h lañu yóbbu police wàcce ñu fa daal di tourné waat dañ tourné waatee daal di indiwaat beneen lot donc au total ñu ngi nekkoon 16 personnes si guddi gi noonu lañ ñu commencé entendre nañu ku nekk ñu lay woo par kenn laaj la ni noo tudd ak looy liggéey waaw si lan ma woowee laaj ma noo tudd mën na leen Mor Diaw looy liggéey mën na leen suis un enseignant professeur des sciences de la vie et de la terre loolu noonu sax bokk si lu ma sauvé parce que mën naa ne looloo waral affaire torture yi nga xam ne moom doonoon ko def booy si biir commissariat bu Yëmbal bi man bokkuma si waaw dañuy ñëw chaque 30 minutes presque kenn dugg si ne yéen da ngeen di gersa te ñu wala lan mooy gersa quoi si mi booy presque 27 mais man ñu épargne ma quoi bàyyi nañ ma sol culotte bàyyi nañ ma aussi ma sol benn sous-vêtement parce que boobu ñu ngi def réserve ndax dañ xam ne comme kii enseignant la peut-être yenn yi boo ko defee kii dina xam ay àq ak yelleefam ba ëllëg si biir mën na la stop léegi booy lañ doon simi di leen sotti ndox di leen dóor di leen ajloo seen tànk yi si miir bi di leen dóor xam nga ba fajar gi noonu fajar gi nag bañ xëyee muy mardi si la ñaari adjudant ñëw benn adjudant bi ñu koy wax Diallo man moo ma entendre ak beneen adjudant boo xamante ni stagiaire la woon yaakaar naa c'est Diédiou son nom si la ñu entendre par kenn tous les 16 muy jour mardi bi ñu yendu fa tamit toute la journée booy tamit continuer waat di dund les mêmes souffrances ñëw tëral leen xam nga ci karo yi sotti leen ndox si seen yaram yi jël ay fil di dóor
bu keneen ñëwaatee na leen saaga aj leen seen tànk yi si kaw booy aj seen tànk yi xam nga ñu dóor booy wàcc ak ay saaga yu ñaaw sax yoo xamante ne ni osé ma seex sax jaar mais comme lu ma waxoon rek man à chaque fois si kaw si giri bi laay taxaw di observer scène bi waaw noonu la demee mardi bi ñu jëndoon noonu ba ñu xëy mercredi si la ñu déféré tribunal bu Pikine ba ñu déféré ñu entendre si ñun les mineurs parce que y avait 8 mineurs parmi les 16 ñu entendre leen ñoom si tribunal bi ñu gisee juge bi bàyyi leen ñu ñibbi ñoom mineurs yi quoi léegi ñun ñi nga xamante ne ni ëppal na 18 ans jëm kaw tamit toll si 8 ñu am retour de parquet muy jour mercredi boobu ban amee retour de parquet ñenn ñi ñu yóbbu leen commissariat bu Thiaroye ñeneen ñu yóbbu leen commissariat bu Guédiawaye man mi si ñu nekkoon Thiaroye si laa nekk ñu passé fa journée mercredi kon donc si guddi fanaan passé fa jeudi toute la journée mu tombanteeg férié 18 mai la woon mais férié la woon ba vendredi waa police Thiaroye yóbbuwaat ñu tribunal ban demee presque nekk na fa ba ay aux environs de 20 heures si lan door a yéegee ban yéegee ñu ngi fekk si bureau juge d'instruction bi xaw ma adjoint la xaw ma comment dirais-je mais daal moom xamal na ni moom nekkul juge bi mais juge bee ko fi bàyyi substitut la xaw ma je sais pas c'est un jeune bon xam ne soo doon estimer âge am comme sama âge rek lay war a am waaw ay morom la ñuy war a nekk certainement moom moo ñu entendre laaj ñu nañu Mor waaw est-ce que xam nga lu lay toppee ma ne ko déedéet waaw mu ne ma 5 chefs d'inculpation yi lan lay toppee benn association boo xamante ne ni da ngeen a jóg pour daaneel nguur gi boobu lañ njëkk a wax ñaareel bi mu ne association boo xamante ne ni da ngeen a nekk di yàq alalu état ak alalu nit ñi boobooy deuxième chef d'inculpation bi troisième chef d'inculpation bi trouble à l'ordre public quatrième bi mun nañu si je ne me trompe pas participation à une manifestation non autorisée ak cinquième bi nag xaw fàtte naa ko parce que ba tey jii amaatuma sens dellu fa wala wax sama avocat lan mooy samay chef d'inculpation donc loolu di nekk le 19 mai mu ne ko man yow li nga wax ni ñun da yëmbal la nekk da yëmbal yaakaar naa dara yàqu fa parce que sax am na ñu ma jotoo gis si commissariat yi ma laaj leen ba booy def ñu ay dégâts yëmbal ñu ne ma non te gis ma fa alalu nit buñ fa yàq su dee yëmbal sax moom mun naa ne alalu état amu fa Rebeuss moom ñu gën ko xam si 100 mètres ñu ngi ñëw jour vendredi comme noonu je me rappelle ñu ngi romb benn garde mu ngi tiim palaatu cere boobu noonu jaar nañ fi ñu war a jaar xam nga comme nu ko gars yi di waxee ñu simmi ñu waaw bañ set xool ndax ànd ñoog dara waaw comme nu suñu ndey yi juree woon après nga solaat sa yére waaw fekk boobu indiqué nañ la chambre bi nga war a dem ba pare fekk ñun 8 ñi ñun 4 ñi lan boole chambre quoi muy chambre 14 man ak benn waaye bu ñuy wax Abdou Mané ak beneen booy bu ñuy wax Babacar Diop ak beneen booy bu ñuy wax Pa Aliou Bey waaw ñun ñu dugal ñu chambre 14 comme nooy wax rek si torture yi noonu am na benn booy boo xamante ni policier xaw nañ koo gaañ mu ngi tudd Pape Boole Dia du man xaw nañ koo gaañ sax dañ koo gaañ carrément waaw ndax benn policier buy surnommé boppam Poutine kooku si biir oto bi rek ba ñu jàppee avant ñuy yegg commissariat bi dóor na ko fa dóor yi métti waaw ba loxo bi dafa newoon ba foo ko waaw nu mu toll sax maa day taal yi léegi booy boobu noonu comme dafa indi ak ay blessures moom ñu yóbbuwoon ko chambre 24 moom ñu yóbbuwoon chambre 24 moom la ñuy wax chambre malade yi léegi ñun ban ak see 14 juste avant ñuy dugg noonu comme ni ma koy waxee garde yi ñu ngi tiim seen palaatu cere dañuy ñëw leen reer après sax ñun ñu mos si ay ñaari kudd yooyu door après continuer ñu ubbi chambre bi dugal ñu waaw chambre bi nag chambre 14 nekk chambre boo xamante ni ba ma ñëwee fekk naa fa ay patriotes yu bari ñi nga xam ne ñu ngi leen jàppoon si mois de mars ba si Diop Taïf aussi fa laa ko fekk ñun bañ ñëwee rek sur le champ rek waaw période boobu ñuy mandat dépôt ñëpp parce que ay patriotes lan waaw si lañ ñëwee rek mu accueillir ñu xam nga dalal ñu
nañu ndax reer ngeen waaw ñu ne ko waa reer nan affaire yooyu noonu waaw mu laaj ñu ñëpp aussi tamit fa lañ dëkk ak nu ñu jàppee xam nga ñu expliqué ko après daal mu dalal ñu chambre 14 waaw mu nekk tamit chambre bu métti chambre boo xamante ne ñun ba ñu fay dugg presque ma ngi nekkoon presque c'est ay 90 personnes 90 personnes waaw aux environs daal egguloon 100 parce que boo ñëwee rek ñu la fay door a indi sa tur si suuf liste bi lan koy def te man dama xaw a dañ kumpa à chaque fois dama doon xool liste bi maa ngi nekkoon si côté 88 mais après bu amee ku génn si ñun nekkoon si kaw tur boobu dañ koy gome ñu nekkoon suuf ñu jël leen dugal leen si tur yooyu ñu gome après mujj gi sori moon parce que suñu appelé ba ay 14e 15e personne rek man dañ may appel mujj gi sama tur foofu la nekkoon waaw 14 nekk chambre bu métti waaw chambre boo xamante ni moom guddi gi ngay door a ñëw moom boo fekkul chambre bi xaw a feex tuuti da ngay toog waaw parce que doo am foo tëdd waaw parce que néeg bi yaatuwul néeg bi largeur bi su ma ko doon estimé si ay 6 mètres lay toll longueur bi si ay 10 mètres 11 mètres waaw 10 mètres 11 mètres largeur bi ay 6 mètres xëy noonu mën naa jum nag mais su ma ko estimé daal loolu la ma sama bët jox waaw te boobu amaguloon ay dàmbaloo les gars yi dañ leen di lal première rangée bi ne deuxième rangée bi paquetage bu métti ba si rang bi nag mooy diggante ñaari miir yi waaw foofu sax mën naa ne mooy gën a tar waaw dañuy lal ba si duus yi waaw mais comme yëfu góor la affaire ñun ay reer la ñu defoon quoi waaw te 14 aussi amoon ay particularité mooy foofu presque ñaari yoon ngay naan si journée bi su fekkee jëndoo ndox ndax néeg bi xat boo xamante ne ni mënoo fa jënd guttu 10 litres di ko fa garder même guttu 1 litre sax boo ko yoree xanaa sa loxo nga koy téye waaye doo am sax foo ko mën a teg ndax xataayu néeg bi moo tax ñaari yoon ngay naan bu ñu añee ba pare ñu jël ñaari guttu 10 litres jox nit ñi ay pot ku naan jox sa morom mu naan am kuy xelil gaay yi ak bu ñu reeree pare bu ñu demee ba lal ba paqueté gaay yi ba nu toogee noonu aussi tamit ñuy waraat gaay yi di leen xelaat potu ndox ñuy naan waaw te potu ndox bi moom si la ñuy jam boo naanee benn potu ndox boo màndiwul sax ki nga xam ne mooy servir ndox bi soo ne ko dooleel ma sax mën na la déedéet sama morom bi dañuy naan benn pot boobu si nga yem te pot yi may wax mooy pot yu ndaw yi quoi bokkul sax potu 1 litre yi waaw pot yu ndaw yi la. noonu la nekkee 14 ma def fa 1 mois 21 jours environ 1 mois 21 jours waaw si noonu waaw ba un bon jour Diop tey fi may wax bi ma ne ko jëmoon vraiment dama bëgg a miite ma nag léegi waaw 14 bon dama bëgg a miite xool yeneen léegi ba xam dinaa am situation bu gën bii waaw si la ma wane procédure bi dama da ngay bind audience chef de cour si laa bindee audience chef de cour gisante chef de cour expliqué ne moi je suis un enseignant et tout xam nga rek te ñoom it wax dëgg yàlla administration pénitentiaire bi nekk ñu respecté détenu politique yi waaw ñu lay respecté surtout yenn soo leen expliqué sa condition de vie si biti waaw dinañ xam ne yow mi doo malfaiteur waaw mérite woo politique rek moo la dugal si kaso bi donc mérite woo yenn souffrance yi si la ma jëlee yóbbu ma chambre 49 waaw te chambre 49 moom ku ko xamul tamit dégg na ko xam ne chambre bu luxe la waaw chambre bu am organisation donc si foofu laa nekk ba baa may libéré moom ça va quoi 49 moom bon c'est mieux quoi duñ wax ça va mais c'est mieux par rapport ak 14 waaw 14 moom dafa ne maa day taal yi ndax mujj gi dem na ba ay 100 et quelques personnes waaw te ñaari douche la waaw ñaari douche benn douche bi si la ñuy sangu di fa toog waaw toog nag koo xamul wala langage prison la quoi waaw toog mooy ku bëgg a faj sa soxla waaw loolu la ñuy wax toog waaw si benn douche bi lañ koy defee beneen douche bi si la ñuy tuur ndox xam nga si la ñuy jàpp si la ñuy raxasee aussi ndab yi waaw si ay 100 et quelques personnes waaw 100 et quelques personnes si ñaari douche benn douche bi pour sangu jàpp pour sangu ak toog beneen douche bi pour jàpp tuur ndox ak raxas ay ndab xam ngeen ne kon condition yi day métti parce que di nga toog 2 heures yoo xam ne doo sangu
waaw te ma dégg tamit chambre bi tàng parce que chambre 14 fu mu nekk dafa nekk si ginnaaw cuisine mooy fi ñuy toggee waaw moo tax tàngoor boobu noonu da koy jàppal bu baax malgré na ventilo mais da ngay sentir ne dafa tàng jër waaw 14 nag moom c'était tane woon na waaw même si que bëri na nit mais moo ëpp 14 te en plus tamit am na 3 douches waaw benn douche bi pour toog uniquement pour toog ak tuur ndox waaw yeneen ñaar douche pour sangu chambre 49 noonu la demee te am na aussi biir douche am na couloir boo xamante ni am na robinet te douche bu nekk aussi tamit am na robinet waaw de ce fait bon organisation boo xamante ni moom chaque jour di nga sangu même si bu fekkee sang bi moom ay rang lañ koy def quoi waaw ay rang mais à chaque fois nag dañ doon changer méthode bi parfois jàpp rang lañ doon def mu jigi nag chef de chambre bi changé comme nit ñi ni ñuy tëddee noonu cat ba cat mu jigi noonu la ñuy sangoo quoi de ce fait yow ku topp ki ngay dëndeeg tëdd bu sangoo rek di nga xam ne après yow yaa si topp waaw kaso bi moom nun ko dundee gëm yàlla waaw gëm yàlla parce que vraiment nekkuñu fa benn yoon ba sentir sax léegi bi nga xamante ni Macky Sall moom la ñu def tout ça grâce ak ñi nga xamante ni ñoom lañ bàyyi ginnaaw waaw parce que à chaque fois que nga woote téléphone ngay dégg que nit ñaa ngi lay laajte ak nit ñi aussi tamit di déplacé wu di wuti permis ñëw di la seet si xam nga activité yow nga xam cause bi la fi dugal nga xam ne sàccoo fenoo jaayoo yàmba violoo waaw rayoo nit waaw mais xexal sa réew moo tax ñu dugal la fa donc yow après doo am lu la naqari quoi loo tax kaso wax dëgg fa yàlla daf ñoo permettre ñu am expérience bu bëree bëri waaw gën a kaso bi waaw benn sàn mun na ne sax noppal loon si ñun ak loo rëccoon yu bëri sax nga mën ko rattrapé waaw parce que foofu doon tey jii malgré jàngoon naan alxuraan waaye fa lañ gën a amee temps pour jàngaat alxuraan waaw di nafaraat di am à temps aussi tamit di lire ay livre waaw comme livre Moustapha Diop bi sama benn waaye ba ñuy wax Sid Lamine Diané moo ko yoroon bon moom lire naa ko fa bam jeex livre Sid Lamine Niass bi aussi Apocalypse salvatrice bi aussi lire naa ko fa relire naa ko boobu moom maa ko jëndoon sama benn rakk moom ma ko jëndal boo xamante ni après dinaa wax si moom muy ngañ moom ma ko jëndal dugalal ma ko waaw ñu doon tamit wéttali ko tamit Walfadjri waaw Walfadjri ndax si buntu kaso bi buntu kaso bi dañ fay jaay ay rajo waaw rajo yooyu nag ak ay écouteur moom la ñuy dugalal waaw parce que patriote yëpp ak amoon mais di si jaajëfal Walfadjri parce que ñun ñëpp heure bu ñu xëyee ñëpp Walfadjri la ñuy déglu waa ñuy tëdd waaw parce que ñoom ñoo doon wax si ñun waaw émission yi si mel ni réveil waaw di si nuy Salma Ibrahima Fall comment dirais-je Seydina Omar Ba ak Aïssa Diakhaté xam nga waaw jóge foofu après nga dem wax sa xalaat Walfadjri FM ak Seydina ak comment dirais-je Ablaye Bob waaw après journal 13h ainsi de suite daal keppaar gi émission yëpp waaw di lundi au vendredi waaw lundi li si dëkk bi maas boobu daaw ñu ko tardé waaw mais balance moom mu jógi dañ koy sote quoi parce que balance ñun gisatuñ soon suñu bopp ñun prisonniers yi waaw gisatuñ soon suñu bopp moo tax mu jógi dañ koy sote parce que buñ ko dégloo xol bu métti lañ siy jëlee si biti tamit seetaanuñu benn yoon di remercier bu baax a baax suñu waa cellule waaw parce que commune bu la jàpp nañ si bu baax a baax parce que yëkkati nañ enveloppe ñëw si kër gi seet si famille bi jox leen ko waaw les établissements privés aussi tamit yi nga xam ne fa laa nekkoon ñoom it waaw loolu boo koy dégg rek après yow doo am benn problème daal waaw kaso bi daal noonu lañ ko dundee woon élèves yi waaw boo wootee ñu naan élèves yi ñëw na fi am na élèves yoo xam sax wuti nañ permis déplacé wu ñëw seet si ma donc loolu affaire day nekk lu rëy si yow wax dëgg fa yàlla mosuñu fa toog rek ba jékki-jékki rek ne bu ñu yëgoon waaw wala di am regret non wax dëgg yàlla kaso bi nag bon def nañ fa 10 mois
parce que suñu mandat dépôt le 19 mai la suñu libération nekk le 8 mars tambante xadara bi aussi nekk aussi journée de la femme waaw donc dañu fekk boobu ñu ngi wax ne fekk boobu sax waaw loi d'amnistie bi jàll na mais Macky Sall promulgué gu ko waaw benn ajuma bi noonu rek ñu julli timis ba pare man ma anticiper julli gee comme foofu dafa xaw a xat et tout manque d'espace bi ma julli gee ba pare rek après benn garde ñëw taxaw si porte bi Mor Diaw waaw ñu ne ko ma ngi nii fekk sax gaa yaa ngi waaj a taxawal gee fekk man anticiper naa julli sama bopp gee mu ne ma sa mandat dépôt ma ne ko le 19 mai 2023 rek mu ne ma jëlal sa bagage da ngay ñibbi noonu laa ñibbee waaw te 10 mois yi ma fa nekk yëpp sax génn ma benn yoon kaso bi enquête sax déw ma fa waaw mu nekk lu injuste waaw mu nekk lu injuste loo xamante ni Sénégal Macky Sall la nga koy dégg waaw jàpp nit 10 mois un bon jour rek nga ne ko jëlal sa bagage da ngay ñibbi waaw te musul sax jàkkaarloog juge waaw musul jàkkaarloog juge vraiment. jën yi booy waral suñu arrestation combat bi ñu nekkoon bi mooy que ñu yeewu xam ne l'heure de notre révolution a sonné waaw n'acceptons plus ces petits présidents comploteurs toujours au service de quelqu'un mais jamais au service de la population waaw comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon tey jii dafa jot Afrique changé dafa jot aussi Sénégal changé dafa jot Jolof changé dafa jot Négé changé waaw parce que suñu combat yëpp looloo ko waral Sénégal bu naat te c'est bien possible dëkk boo xamante ni am nga toutes les ressources naturelles du monde waaw toutes les ressources naturelles am nga ko halieutique alimentaire te yow à chaque fois say population ñu ngi fiy quitté sa jeunesse ñu ngi fiy quitté di dugg ay gaal wala di jaar si yoonu suuf yi ay di dem ay Libye wala def ay Nicaragua loolu dafa war a arrêté te loolu lu war a tax mu arrêté du lenn lu dul projet bi nga xamante ne ni Ousmane Sonko porté na ko waaw tey nag on est à 2 jours des élections donc population bi yeewu leen te yeewu mooy lan mooy que bu dimanche le 24 mars incha allahu rabbi yéen ñëpp ngeen voteel candidat bu baax bi muy Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne ni Macky Sall ba mu defee ay njuuj njaajam yëpp empêché Ousmane Sonko mu bokk Ousmane Sonko tànn na Bassirou Diomaye Faye comme nun koy waxee Sonko mooy Diomaye mooy Sonko mun ko tànnee projet bi dina aboutir incha allahu rabbi parce que koo xamante ni def na 17 ans impôt et domaine musul luubal dërëmu jaamur donc yaakaar naa buñ ko dénkee réew mi dina gérer suñu alal te réew mi manqué wul alal mais alal bi moo delluwaatul si réew mi waaw un fonctionnaire milliardaire Amadou Ba dégg ngeen fi programme yu nekk 94 milliards Mamour Diallo dégg ngeen fi Mame Mbaye Niang Prodac milliards yooyu noonu yëpp bu duggoon Sénégal gis boppam ak yeneen yi nga xamante ne nii sax amaana nit ñi waxuñu si donc bonne gouvernance donc moo waral suñu sous-développement bi kon le 24 comme ni ko gars yi di waxee bu ñu xaddee rek nañ envahir bureau de vote yi vote ji massivement comme dañoo woor jarul sax ñuy déplacé wu nañu toog aux alentours wala dellu dem julli ji bu 5 heures jotee 6 heures ñu dellusiwaat pour gën a sécuriser suñuy vote waaw résultat yi di génn bu ñu ndogoo ba pare ñun ñëpp ñu àndandoo jubilé victoire Diomaye Faye nekk suñu président teg Sénégal ci raay yi ba nga xamante ni toutes les couches dinañ ci gis seen bopp waaw toutes les couches dinañ ci gis seen bopp les pêcheurs baykat yi jàngalekat yi ñëpp dinañ ci gis seen bopp. sant di gërëm bu baax a baax sama famille samay mbokk jàngalekat samay dëkkandoo samay xarit ñëpp rek waaw ñëpp rek parce que ñëpp a ci sonn ci ñaan yi waaw ci déplacement yi nga xamante ne ni ñu ngi ko doon def ci woote téléphone yi di laajte ci lan laa nekk ba maa ngi ci jàmm
loolu yëpp ñu ngi leen si sant bu baax a baax a baax di leen si gërëm mais nag bëgg a beral sant ak ngërëm kenn koo xam dafa sori si man parce que tey kaso bi bu méttiwul si man rek c'est grâce à lui mu bàyyi léppam chaque semaine lu mu métti métti dina fa ñëw benn yoon wala ñaari yoon muy sama rakk ñu koy wax Ngagne Diaw waaw kooku moom dama bëgg ngeen ñaanal ma ko bu baax a baax a baax a baax waaw parce que sonn na si sama détention bi waaw bu bàyyi léppam consacré ko si man pour que kaso bi ma nekk rek du ma si am benn problème du ma si am dara lu may tiit donc sama kaso bu tey jii bu ma génnee ni ngi naa ma da ngaa leer ak da nga faa amee yaram c'est grâce à lui ngeen santal ma ko bu baax a baax a baax gërëmal ma ko waaw moom ngeen di gis noonu monteur bi dugal photom waaw ngeen ñaanal ma ko bu baax a baax nekk sama rak waaw mais dafa sori si man te mais nag maa ngi moom suñu diggante dafa yàgg waaw sant aussi sama soxna waaw parce que métti woon na nga toog 10 mois gisoo sa borom kër di jaamante tribunal rëbës xam nga loolu tamit métti na waaw suma yaay nga xam ne man maay taam bu góor ñaari magi jigéen laa am sëy nan xam nga nekkoon yoroon ko presque si je peux dire ça waaw ñu privé ma aussi tamit de liberté mais moom it muy ko gëm yàlla vraiment waaw muy ko gëm yàlla moo tax ñeneen ñi jaaxle woon ndax buñ ko gisee rek gis ne moom sonn rek donc ñeneen ñi tamit ñoom dañuy mën a wax alhamdulilah waaw moom it maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax di gërëm ñëpp waaw ak sama waa famille waaw waa Nege ma fierté nga xamante ni tamit Nege ñun moo tax ñuy sonn waaw parce que dañu bëgg li nga xam ne moom la Dakar mel Nege mel ko waaw condition enclavement bi nga xam ne Nege moom lay dund ñun dañu bëgg politique ba génne ko ci waaw ak tund xeet gi yëpp ñu ngi leen di gërëm gisoon nañ seen taxawaay sama école yi aussi tamit waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm plus particulièrement nag waa Cheikh Ibrahima Niass ak monsieur Kébé monsieur Ba waaw kontaan naa si gestes yi nga xamante ne ni def ngeen ko trop sama benn collègue moom aussi tamit sonn na si waaw chaque weer muy comp si salaire am di si jox sama soxna muy monsieur Sané Babacar waaw maa ngi lay sant bu baax a baax aussi tamit si activité di la si gërëm xam naa bëggoon moo xam ne il fallait ma wax ko waaw Alé Mbaj yow aussi gis nañ coono yi nga xamante ni dañ nga ko si ak sama benn élève aussi tamit boo xamante ni Jama Cissé moom maag magam lañ jàppandoo woon mais tamit sonnoon na si man di ma ñëw di ma seet si di ma indal ay alimentation yoo xamante ne noonu soxla naa ko si biir vraiment moom kontaan naa si moom waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax vive le Sénégal vive la grande coalition Bassirou Diomaye Faye victoire dès le premier tour incha allahu rabbi di sant aussi di gërëm ñi nga xamante ni ñoo ma interviewé di waa Jolof Média ku nekk si bopp bi di Babalo ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ak monteur am bi di El Hadj Samb maa ngi leen di gërëm bu baax a baax jaa ngeen jëf.